kilifa yi wallaay wax nañu ba sonn joxe nañu exemple ba tàyyi waaye boo demee ba yegg ci sa moroomu sët nekk ci internet bi di la tontu di la saaga nga war a te kenn xamul mooy kan nga war a mën a toog te kat gis nga ñiy wax ñu ñaaw ñëpp am nañu ndey am nañu bàyyi la xew seen kër yi duñ la ko wax mukk ñoom am nañu wayjur comme ñëpp ni ko ñëpp amee waaye lay xew seen kër ya duñu ko ŋaan te yow itam boo ko xamoon wala nit ñi ci tegg bët mbedd moom yëpp dafa jaar kon nañu delloo si xel yi Seydina Ali loolu daal laa am ci loolu ci lu may wax ci ñaari point yooyu. xanaa li comme li ñu am ci waxtu bëriwul. bëggoon nañu rek defal ñu témoignage ci sa waajur. waaye ak sa mag bi tedd bi nga xam ne le 22 lañ jëm ci anniversaire am. di xamoon sa diggante ak moom. nga soppoon ko lool mu sopp la lool. muy Serigne Abdoul Aziz ñu tuddee ko sa waajur. waaw moo góor gu tedd gi daal Cheikh El Hadj Abdoul Aziz. waaw bëggoon nañu am ci ñoom ñaari kalima. waaw bu dee góor gi. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh moom. damay wax ni. ñun li ñuy wax ci moom sax. bu nit gàttee xel foog ni. li olof di wax naan ku ràcc jëmale sa kanam mu dëll lay déedéet demewul noonu waaye dafa am loo xam ni yàlla rek moo ko mën yàlla mooy baaxal nit nañ ko nangu rek qul inna al fadla bi yadillahi yutihi man yashaa wallahu dul fadli al azim yàllaay seet ci ay jamono ju ne jëmm joo xam ni wala ay jëmm yoo xam ni dafa leen di sélectionné ñu ràññee leen ci mbaax ràññee leen ci ragal yàlla ràññee leen ci tabe ràññee leen ci wàcc ràññee leen ci bëgg nit ñi moom moomu nag samaam jooju bokkoon na ci yàlla mayoon ñu chance mu bokk fii ci Sénégal Muawiya wuld Sidi Ahmed al-Ta'i moom moo doon bokkoon na nekkoon na président de la République islamique de Mauritanie bi fi Xuuna wuld Haydallah jóge moom moo ko wutu woon ci façon bi mu amee woon ba léegi ñu ngi koy fàttaliku mas na wax ni Sénégal lenn rek la ñu ëppalee Mauritanie mooy am góor gu ñuy wax Cheikh El Hadj Abdoul Aziz te am ñun amuñu ko loolu nag képp ku ko dégg ça ne veut pas dire que dañuy wooteel góor gi déedéet woote amu fi yàlla mooy wane ni kii kat nit ku baax la woon. ba pare nu ko raw la Assane meloon ci moom exactement buñ fi toogoon dinaa la citeel yoo xam ni da ngay sax ni lii ndekete xaw ma ko woon am na waaye am na noonu la amee ñu génn ci anniversaire am ñu ngi ñaan suñu borom di sant nag mbooleem sénégalais yi ñoom ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ndax bu bés ba dellu see dafay mel na bi mu fi jógee yàggul te léegi nii am na ci suuf 23 ans sénégalais yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla nañ yàlla wuutu ci fayal ñu leen ndax ñun mënuñu leen a fay wax dëgg yàlla foo ci dem nag kër goo ci dugg ci këru lislaam yi réew mi penc moo ci dem ku nekk dékk nañ la micro wala sa xel dem ci góor gi nga ñaanal ko yal na yàlla fay leen yiw te fa mu tëdd ca barzax yal na ko yàlla jotal ñaan yooyu ñu koy ñaanal ci barke yonent bi sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dee nag turandoom sëriñ Abdoul Aziz Al Amin moom itam macha allah ndax dañu ni ku la jikkoom neexul bu ko tudde sa doom ba bu mu yar sa doom magam Seydi Aboubacar si radiallahu taala anhu jël kenn ci njabootam tudde ko rakkam jooju te xoolal ni ko sëriñ Babacar defe ndax bëgg lu rafet xoolal ni mu doxalee caatam la mujjee tudde baayam muy Pape Malick si bii ñuy jooy te noppee guñu waaye nga xool sëriñ Mansour gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Seyd Jamil gannaaw turandoo sidna cheikh muy cheikh Ahmed Tidiane Cherif sëriñ Mansour al cheikh al qawmi am na turandoo cheikh al Hadj Abdoul Aziz am na turandoo man mii sama turandoo amoon na turandoom xoolal ma lii ni mu rafete moom itam bi yàlla dogalee mu dox ba yegg si fi yàggu fi waaye dox na lu yàgg ci service su baayam ay baayam sax laay wax waaw nekk ak sëñ Babacar si moom sëñ Abdou bu ndaw ndeysaan Al Amin di daw ba gisatu ko mu jaar ci ay loxo baayam muy turandoom nekk ci service am nekk ci service su maamam nekk ci service su diine ji nekk ci service su charia bi nekk ci service su xeet wi loolu kenn du ko weddi
lu ne def na ko ci réew mi moom itam ñu tudde ko nag kooku kon bu melee nii du jaaxal kenn waaw moo tax waykat bi di wax naan bi abi iqtada adiyun fi lkaram fa man yushaabih abahu fa ma zalam waaw bi abi iqtada adiyun fi lkaram fa man yushaabih abahu fa ma zalam kon sëriñ Abdou moom itam nii rek la war a mën a mel ñun ñii ñëpp kenn ku ci nekk mën nga wax ci moom lu bare ndax ni mu ñu jàppe woon ñun ñii di ay rakkam muy góor ñi di jigéen ñi man mii mën naa ci citer exemple yu bare ci taxawaay yu mu amoon ci ñun maanaam ñeewante ñu uuf ñu yërëm ñu ba yëguñu woon sax ni Cheikh El Hadj Abdoul Aziz génn na àdduna te ñoom ñooñu ñëpp tey jii ñu ngi ci biir suuf ñii fi nekk itam noonu la ñu mel ak ñun muy xalifa bii fi nekk di sëriñ Babacar Sy Mansour ñu ngi koy ñaanal yàlla naal yooyu fi sëriñ Abdoul Aziz bàyyi ay magam bàyyi woon ko fi te dem ay waajuram bàyyi woon ko fi te dem yal na yàlla mottali naal yépp ci loxoom ma ni la ñeewante googu ak taxawaay boobu ñooñu amoon ci njaboot gi ñoom itam fa tabarakallahu ahsanul xaaliqina allahumma la adur ñu ngi ciy taxaw seen kam kàttan ak rakkam ji di suñu turandoo maam di Cheikh Alhaaj Malick Sy Maodo ñu ngi ñaan suñu borom yàlla nañu sut waajur yafan te ñun ñu yàgg ànd ak ñoom ba lii ñu sumb ak xalifa bi ni ma ko waxee woon ca commencement ba yàlla may ñu ubbi kook alhamdulilahi rabbil alamin Seydina Ali bu fekkee ne am na beneen laaj itam nga wax ma waaw. si jàkk bi rek mooy grand mosquée Tivaouane bi parce que Tivaouane. mu ni. ma ne grand mosquée de Tivaouane bi. du Tivaouane rek du ñuy di dëkk rek Tivaouane parce que am na ñoo xamante ne tijaan lañ tamit si seen taxawaay yëpp si kër Alaaji Malick Sy ba noppi la ngay def ñeneen ñi nga xamante ne kër diine yi tijaan yi la tamit ñoom Seydi Alaaji Malick Sy rek mooy si lépp ba noppi la nga leen def. ma rek si at tijaan yi ñi maanaam ñi bokk tarixa bi yëpp te xëy na ñu ngi bokkuñu tarixa te bokkuñu Tivaouane appel bi nga leen di jox pour jumaa ji. waaw appel bi ma leen di jox dafa am lu fi jiitu tariqa moo di al islaamu te wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu wadkuru nicmata allahi alaykum id kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwana kon laa tey tariqa la yàlla boole jullit ñëpp ñu nekk benn te ku ni jumaa El Hadj Malick def erreur su boobaa day gàtt day xat lool jumaa El Hadj Malick day xat El Hadj Malick moomu ko wa anna al masajida lillah kon nag tijaan yi nga xam ni ñoo bokk réew mi te kenn ku nekk am beneen naanuwaay yàlla dafa yaatu kullan numiddu haulaai wa haulaai min ataai rabbik wa ma kaana ataau rabbika mahzura kon mboolem ku ci bokk ci feneen foo mën a bokk muy xaadir bi muy tijaan bi muy laayeen bi képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah am nga place ci jumaa joojule kon nag lu ci waay mën nga def ko ci sëñ Abdoul Aziz Dabakh moomul jumaa ji waajuram moomu ko sëñ Babacar Sy moomu ko sëñ Abdoul Aziz Al Amin moomu ko sëriñ Mbay Si bii ñuy waxtaane tey jii moomu ko wa anna al masajida lillah fala tad'u ma allahi ahada réew mi nag am na lu ñuy wax jumaay murit jumaay tijaan jumaay tukulóor moom réew mi mooy li ma la wax rek àllin moom doo xam waaw jumaa yi léegi sax génn nañ ci yàlla boog jàkka yi génn nañ ci yàlla moomale ko ay nit moo tax lii di xew ni bu mu bett kenn gis nga la sama Cheikh Al Hadj Malick waxoon rek laay wax tëjoo ko waxtaan wi moo di Sénégal gisuma fi diine ju yaakaaru waaye gis xanaa yërmande yàlla gisuma fi diine ju yaakaaru xanaa yërmande yàlla ëllëg yal nañu yàlla xool bëtu yërmande maa ngi kontaanaat di leen sant ci déplacement bi te di ñaan Wilane TV bi yàlla na dem a dem ba daj àdduna ñëpp di ko seetaan waaw ba ngeen am seen ay place yéen itam ndax loolu yëpp dafay yokku rek ci réew mi yéen ñii yéen itam fu ngeen yaakaar a yegg yàlla na leen fa yàlla yeggale ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jéggaluwaat mbokk yëpp di la jéggaluwaat itam di leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla defal ñu jàmm ci réew mi te yàlla jële fi mbas mi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
waa tabaarakallaahu kontaan nañu Serigne Mouhamadul Habib si la ñu toogaloon tey di doom ci Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz si di rakk ci Serigne Maodo si da baax tabaarakallaahu di rakk ci xalifa bi fonk ko lool ñaan yàlla mu guddal fanam bàyyi ko fii mënuñu daje ak moom bu nëpp nag yàlla daf ñu defal tey xusuusi bu am solo mooy moom mii tey la suuru anniversaire am Serigne Maodo si tey la suuru anniversaire am Serigne Habib bu Serigne Maodo tey la suuru anniversaire am xam nga loolu beneen jegle la yàlla ma ñu suñu premier jotaay ak moom nii mu tombé suuru anniversaire am loolu sant yàlla la ak tawfeex ci ñun kon ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan lool taalibe yëpp kontaan nañ ci moom amul kenn ko daje moom mu jaay la dëgg rek la ñuy wax kon nag yàlla na yàlla sàmmal ñu ko bàyyil ñu ko fi ndax suñu njiglaay la te njiglaayu xalifa bi la kon nag loolu lañ koy ñaanal ñuy gërëm Thierno Souleymane Gollo mi ñu àndal mu dëkk ba Madina Gunaas di njaboot ci Thierno Ahmad Tidiane Ba fu ñu jëm rek mu ànd ak ñun pour jàppale ñu waaye sant bu baax sa njaboot sa taalibe Omar Ndoye ñu koy wax Omar Gueye lii bu yombee tey moom moo tax moo jokkoo ak yow ba nga may ko moom itam mu may ñu ko kon mën naa ne bu lëg lekkee alom da ko gërëmee coy ñu ngi koy gërëm bu baax di sant mbokkam As Thiam yàlla na yàlla fay leen kon daal si Malick nga ñaanal ñu wasalaamaaleykum أولاد التجان من أبوات المعارف لني جمع الخيرات فينا احتفاظا بالمبادئ نحن أولاد التجان من أبوات المعارف في شأن قد دهانا فأجبنا وهو